Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar population Kédougou. Man la oustaz Mass Diouf et di yeugal population bi comme nuñ ko baxo di defé chaque année muy hôpital muy vaccination bu ñuy def xalé yi de 3 mois jusqu'à 10 ans ñu diko def ndax xam ngeen ni pali bi lu muy ray dafa bari pali rek dina ray 6 millions par an té Kédougou bok na ci dëkk yi nga xamanteni pali fi la gëna metté motax ñu def vaccination pour xalé yi ndax wax dëgg yalla état bi def na effort bu bari ba nga xamanteni pali bi mu ngi wañé ko bu baaxa baaxa baax kon dañuy yëgal population bi amna équipe yu jog amna ay xalé yu ñuy formé ñuy jog di dem ci kër yi di jox xalé yi comprimé yoyu pour pali bi bañ leena laal xam ngeen ni pali bi ci ñenti mois yi lay sonal nit ñi juillet août septembre juin juillet août septembre ñenti mois yo yep dañ koy joxe parce que bu ci nek dire 1 mois lay doon xalé bi du pali motax buñ ko joxe juin dina ko téyé ba juin bi jeex té du pali ñu delu wat juillet mu téyé wat ko août mu téyé wat ko septembre fekk nawet bi jeex pali bi dootul man sonal ken lolo tax ñuy def chaque mois ñuy jaar ci kër yi di jox nit ñi vaccin yoyu muy ay comprimé xalé yi di ko naan su ko defé kon dañuy yeggal nit ñi wax deug yalla fébar bo xamanteni day réyaté muy pali té ñepp xam ko ñu def ci lu bari pour lolu pali baña réyati ay nit wax deug yalla lolu kenn ku nekk jëng ci wara sante yalla subhanahu wa ta'ala su ko defé kon demay ñaan population bi ñu genn képp ko xamanteni ñew nañu sa kër nga bayyi xalé yi 3 mois ba 10 ans ñu jël comprimé yi naan leen effet secondaire yi ñuy def nak loolu mënul ñak moy xalé bi jël ko waccu yaramam tang bu ko waccio ben yoon mu jeex mu am santé loolu jarna lu ne légui nak dañoo nekk jamono jo xamni ah corona ñew na ñepp yaakar ni lepp lu ñuy jox nit ñi rek problème corona la kon bokku li ay at ñu koy def et man mi di wax ak yeen gis na ci njëriñ ndax sama kër ak daar bi ma yoré xalé yi dañ daan pali waye depuis ñu commencé diko jël wax deug yalla pali bi solatul solatul len